amoon na ay pharisiens ak ay sadusiens yu ñëw ci Yeesu ñu fexe ko fiir ba laaj ko ne won nu kéemaan guy firndeel sag yonent te mu jóge ci asamaan. noonu Yeesu tontu leen, ngoon gi dangeen naan du taw suba ndax asamaan si dafa xonq te suba gi ngeen naan tey daal dina taw ndax asamaan si dafa xonq te xiin. kon mën ngeen a ràññee melow asamaan si waaye mënuleen a ràññee firnde jamono ji ñu tollu. yéen laaj firnde yéen ñi ci jamono ju bon ji, yéen ñi fecc seen kóllëre ak Yàlla, waaye du ngeen jot genn firnde gudul firndeek Yunus. bi Yeesu waxee loolu mu jóge ci ñoom dem. ginnaaw loolu taalibe yi jàllaat dex gi fekk fàtte na ñoo yóbbaale mburu. noonu Yeesu ne leen, wattu leen te moytu lawiiru pharisiens ya ak sadusiens ya. bi ko taalibe yi déggee ñu daldi werante ci seen biir naan, nun di indaaliwuñu mburu. waaye Yeesu yëg loolu ne leen, yéen ñi néew ngëm, lu tax ngeen di werante ci seen biir ndaxte indaaliwu leen mburu? ndax xamu leen ba tey? xanaa fàttaliku leen juróomi mburu ya ngir juróomi junniy góor ña ak ñaata pañe ngeen dajale woon ci damit? te ndax fàttaliku leen itam juróom-ñaari mburu ya ngir ñeenti junniy góor ña ak ñaata dàmba ngeen dajale woon ci damit? kon nag lu tax xamu leen ne waxuma mburu waaye dama bëgg ngeen moytu lawiru pharisiens ya ak sadusiens ya. noonu ñu xam ne Yeesu waxul woon lawiru mburu waaye ñu moytu njàngaleem pharisiens ya ak sadusiens ya. bi ñu fa jógee Yeesu dem ca diwaanu Sesaare bu Filip. foofa mu laaj taalibeem ya, lu nit ñiy wax ci doomu nit ki mooy kan? taalibe yi tontu ne, am na ñu naan Yaxya, ñeneen ñi Iliyaas, ñi ci des ne Yeremi walla keneen ci yonent yi. noonu Yeesu ne leen, waaye yéen ku ngeen may teg? ci kaw loolu Simon Pierre tontu ne, yaa di almasi bi, doomu Yàlla aji dund ji. Yeesu tontu ko, barkeel ñeel na la Simon doomu Yunus, ndaxte du nit moo la xamal lii waaye sama Baay bi nekk ci kaw. te maa ngi lay wax lii, yaa di Pierre, te ci kaw doj wu rëy woowu laay samp mbooloom ñi ma gëm, te dooley dee du ko mënal dara. dinaa la jox caabi nguuru Yàlla aji kawe ji. li nga yeew ci àddina des na ko yeew ci asamaan, li nga yiwi ci àddina des na ko yiwi ci asamaan. noonu Yeesu dénk taalibe yi bu wóor ne leen, bu leen wax kenn ne maay almasi bi. li dale ci jamono jooja Yeesu tàmbale na xamal taalibeem yi ne war na dem Yerusalem, daj fa coono yu bari, jóge ca njiit ya, ca sëriñ su mag sa ak ca xutbakat ya. ñu rey ko, mu dekk ci ñetteelu fan ba. bi mu waxee ba noppi, Pierre woo ko ci pegg bëgg koo yedd ne ko, yàlla tere borom bi, loolu du la dal. waaye Yeesu waññiku daldi ne Pierre, sori ma seytaane, bu ma xatal, yëfi nit ngay fonk waaye du yëfi Yàlla. gannaaw loolu Yeesu ne taalibeem ya, ku bëgg aw ci samay tànk na bàyyi boppam te gàddu bant bi ñu ko war a daaj door a topp ci man. ndaxte koo xam ni bëgg nga rawale sa bakkan dinga ko ñàkk, waaye ku ñàkk sa bakkan ngir man jotaat ko. te it moom àddina sépp lu muy jariñ nit bu ñàkkee bakkanam, te nit lu mu war a weccee bakkanam? ndaxte doomu nit ki dina ñëw ci ndamul baayam ànd ak ay malaakaam. bés booba dina delloo ku nekk ay jëfam. ci dëgg maa ngi leen koy wax, am na ñi fi taxaw ñoo xam ni duñu dee te gisuñu doomu nit ki ñëw ci nguuram.